Salam salam bokki Istanbul cargo bu bes dikatina cargo la référence pape frère nek fele ci Beyazit sene slogan di sécurité et rapidité fret tous les lundis et samedis chargement conteneur tous les jeudis sen dépôt nek fele ci Jamagne Sikambaaw kilomètre 14 route de Fisk Dakar Sénégal mu ngeen woté ci numéro yi di affiché ci petit écran bi pour mëna joko ñi nga xamna ñom ñu nek fofu ci cargo la référence pape frère. Li fi ne ci choono yi pasteur yi jeex ak ñi amul kimli ak kayit war nañ leena sétlu mom lañuy jambat def war nañ leena gestu bu baaxa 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 jambat wallahi mom lañuy jambat lool mom lool mo xamna ku leen ko defal defal leen lu leen gëna wallahi te mi day boy xol lool mo xamna sama lamine mi sax day bimu yaag ci dëkk bi yëpp problème kayit ko tey ci def ah deug la xamna bëgg na sét ci jabon mom ah waxa ci ko way wax deug yaalla ci ndam na soxna ci ndam na soxna deug yaalla ah lay lay da na na ndam soxna sax ni ñuy def ah wër la tok tok rek jëmel bu gën xam wax deug yaalla Mais bam ma facturer dafa am yo xamna ko fa wañi sax bayiko
Salam salam mbokki Istanbul cargo bu bes dikatina cargo la référence pape frère nek fele ci Beyazit c'est le slogan de sécurité et rapidité fret tous les lundis et samedis chargement conteneur tous les jeudis c'est dépôt nek fele ci Jamagne Sikambaaw kilomètre 14 route de Fesk Dakar Sénégal mun ngeen woté ci numéro yi di affiché ci petit écran bi pour mëna djokko ak ñi nga xamna ñom ñu nek fofu ci cargo la référence pape frère. Ok, ñu ngi nuyu kenn ku ne sa tour ak sa sant. Sant suñu ñaari wajur, di nuyu mbolam kilifa diine, di nuyu mbolam kilifa gu nekk Istanbul, di nuyu mag, di nuyu ndaw. Di nuyu ñi nga xamne ñu la bokkal ne ci cargo bi muy grand pape, grand tafa ak suñu mag ji ni, suñu kilifa ji. Référence cargo nak, wax ne cargo bu bes. Xana wone ay jeune ñoko ñoko organiser. Nekk ci di liggéey, mu nekk cargo bu bes. Tamit bala ñu démarré ci wax ci tamit dañuy sante Diaspora TV 73 parce que tamit nek na site bu am jariñ ñu jappalé nit ñi seen liggéey ci biir Istanbul dañu référence cargo nak cargo bu bes la dañuy yobbu fret doxal fret CP dañuy yobbu CP conteneur gore pass amna bo bëgg sa conteneur bop ñu defal lako lepp lo bëgg ci Istanbul tam nga xamné téré wuñ ko tam mëna dem bo ñëwé fi dañu wax na la li ak li mëna dem su mënul dem ñu la li mënul dem bo indi bagage fret ñu yobul lako ci ni ko bëgge fayako lako ci prix bi nga xamne mo jaadu dun la ci tégal dara dun la ci défal dara buñ lako wone livrer ñi livrer lako non lañuy liggéey duñu tép bagage jambor diko xol do du sa bagage du ñew dem ba egg Sénégal ñu na la bagage bi dafa manki wala bagage bi nangam nangam ni ko indi ak ni nga bëgge mu dem non lako yobulé ñi ñaan nak ñepp japp ci ñepp taxaw ci ku ci am bagage man nga wote ci sama numéro téléphone man nga wote ci numéro pap ñu indi la sa bagage comme ni ko bëggé as référence cargo
man nga wote ci numéro bi 0090 644 63 70 65. Man nga wote tamit ci numéro bi ni aussi 0652 866 23 22. Bu dé numéro Sénégal tamit, et puis man nga wote 654 1647. Fep fo am bagage ak fo sa bagage mëna nek, bo wote référence cargo ñi indi lako ci amane bi ngi ko bëggé. Lënd lañu tak féret ak samedi féret bu départé lënd maximum 5 jours la wara def. 5 jours la wara def ñi livrer, mais nak yalla moy xam man nañ ko duggal lënd mu am tardement fini nak liggéey bi ku ne xam ne liggéey tamit yombut ku ci nek bo señon ma bo duggalé bagage bo xeyé mu yegg. Mais lolou lepp ci biru yalla suñu borom la man nañ duggal bagage, mais maximum 5 jours la fer bi def ñi livrer sa bagage jamm gën ci ka mbaw fa fer bi nek, mais fo meuna nek ci Dakar ak fo meuna nek man nañ indi sa bagage ba fi nek lendi mo am ak samedi kilo bi nak 6 euro la, mais bo ñewé inshallah dinañ waxtaan bëgguñu kenn mer buñu sañ ñepp contant wa ñi ngi sante wa kër goob yépp di gërëm ñepp parce que vraiment ay nit yu baax ñoo fi nek ay nit yi ay liggéey kat ay jambar. Assalamu alaykum wa rahmatullah gaay ma ngi len di ziar lu bare bare ku ci nek turum ak santam sama bokk talibé yi ma nekkal ci cargo bi bon fi nak daara ju bes la référence cargo ñi ngi ko sañ ci samedi passé bi moy deuxième samedi bi bon dañuy def fret lundi samedi groupage conteneur aussi chaque jeudi bon am nañ groupage bon avant tout aussi bon may jaajeufal site bu mag bi di diaspora tv 73 diko ñaanal yalla fa mu bëgg yegg aussi sans borom yobbu ko fa mu bok ci site ñi tuddu parce que vraiment seen liggéey rafet na bon professionnel na té et puis bon am nañ ci yeen ak talibé dal bon ba taxna nima ñaanal sen bop la len di ñaanalé ñom aussi ñu bëgg yegg yeen nañ fa yegg barké alcorane voilà di remercier aussi sama client yi nga xamanteni bon fuma nek ñu and fa ak man fuma ñu fekk ma fa ma len di remercier bu baaxa baaxa baax bon di len wax né bon fi aussi bëgg seen sant ko pour sen voilà pour sa satisfaire len dal motax ñi ngi fi mais ñom lañ fi nekkal wa di ñaan yalla aussi bon ñu ñaanalante bon ngeen ñaanal lu defal ñu ñaan aussi bon cargo bi aussi fiñu bëgg mu yegg sa borom yobuñu fa bon ñu bañ ci am ben galancor ñu ñi fi yalla boole aussi ñuy liggéey yalla boole ñu bon sétane bañ jox suñu digënté bon fa buñ bëgg yegg ñu yegg fa lol dal bon moy sama idée moy limay ñaan yalla aussi